salaamaaleykum ñu ñëw fi nag tey itam ñu indi leen beneen secret waaw secret bi nag secret bu garaaw la secret la bu garaaw la boo xam ne ci kantanu yàlla wax dëgg yàlla surtout kii maanaam dañ ko wàcce rek pour maanaam buur bu fekkee ne buur bi dafa soxor wala njiit boo xam ne dafa soxor wala chef boo xam ne dafa soxor te day lor nit ñi te itam wóor na yàlla ne yàlla ci boppam maanaam xam na ne chef bi wala njiit bi dafay lor doomu adama yi bu ko defee moom boo amee xaatim bu mel nii boo amee xaatim bi ci kantanu yàlla parce que lii comme li ma leen ko wax rek lii secret rawxaan la de ba tey itam lii secret rawxaan la lii dañ koy sakku ci rawxaan buñ ko sakkoo ci rawxaan maanaam dama bëgg nangam lii def nangam rawxaan dal di la ko wàcce waaw boo ko xoolee lii du secret doomu adama kon secret rawxaan la mais nag pour mu njiit la njiit boo xam ne dafa soxor dafa bon di lore nit ñi wala buur boo xam ne dafa soxor bon di lor nit ñi mais il faut que nag nit ñi xam ne kii dafa soxor di lore waaye aussi yàlla nangu ko yàlla xam ne kii aussi nit ku soxor la bu boobaa boo ko defee fii maanaam bu fekkee ne da nga jël turam dugal ko fii ci baytal xaal bi nekk fii moom ki nga xam ne day lore incha allah da ngay gis ne kooku incha allah yàlla dina ko sakkal pexe maanaam bërëb ba mu nag yàlla dina ko fa jëlee ci lu gaaw incha allah bi dootul lor doomu aadama yi dafa doon nag secret yoo xam ne ñaari itam kenn mënu ko wane lépp parce que boo ko wanee lépp nit ñi dinañ ci lore waaye nag dañ leen di woon lii aussi doon na loo xam ne doomu aadama bu ko gisee te doonoon nit ku bon koo xam ne day lor nit ñi mu xam ne yàlla itam am na loo xam ne defal na ko doomu aadama yi te képp koo xam ne dangay jaay doole wala nga iñaan di lore doomu aadama yi am na loo xam ne ci kantan la mën nañ la cee lor ba yow itam maanaam dootoo am jàmm wala fa nga nekkoon yàlla jëlee la fa nga may doomu aadama yi jàmm waaye nag dañ ne nag na doon koo xam ne daal yàlla ci boppam xam na ne kii nit ku bon la njiit bu bon la buur bu bon la chef bu bon la boo xam ne day lore kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu